salaamaaleykum patriote yi maa ngi leen di ziar bu baax naan leen nag ma waxaat leen ko répété leen ko xam nga chaque jour ma répété leen ay faits yu fi amoon lu jot ma wax leen lan moo tax Macky Sall di ko def ni woon naa leen fi Macky Sall waxoon na fi su ma jàppee Sonko non waxoon na fi li fi amoon dootu fi amaat ñu bëri di tëb di dal ba mu dem dinañ xeex ak moom dinañ xeex man leen Macky Sall waxeewul foofu de déglu leen ma maanaam bu jàppee Sonko du ko bàyyiwaat tant que moom li mu bëgg amul. mais comprendre leen woon boobu Sonko ngi ci biti di bouger di dem fu ne man leen fa la Macky Sall di waxee te la ma wax ba léegi dañu jàpp na ko coow lay bëri rek ba léegi Sonko ngi ci kaso bi ñun kuy découragé mënoo bokk Pastef te tey laa gën a farluwaat encore ma waxaat leen ko te tey laa gën a gëm ni nguur gi fii ak 2 mois et demi ñu perte seen nguur xam nañ ko ñoom dafa am jeu bu ñuy joué te jeu bi dafa leer ñëpp xam nañ ko. seen objectif yëpp ni naa leen bu ñu demoon ba tribunal États-Unis Espagne ak am Canada ak ñëpp toog ñu yóbbu ko dossier Sonko bi Sonko la ñuy jox dëgg am Marème Faye Sall bu nekkoon juge sax mënul bañ a jox Sonko dëgg. léegi nag ñoom nanu jouer seen stratégie bopp comme Macky nee na njuuñ njaaj léegi ay jeunes yu ndaw a fi nekk lu mu njuuñ njaaj xam nañ ko lu muy waaj a njuuñ njaaj sax xam nañ ko dañ koy décortiquer teg ko moom élection yi nan la koy puusaatee ba pétrole bii di ñëw mu mën ko basé demaat après tas assemblée nationale dem bind ay décret boppam yoo xamante ni mandat limité bi lay dindi mandat 5 ans dootul am bu ko neexee toog ba xolam sedd Macky Sall fa la bëgg a jëm ak nit ñi nan lay def ba tas assemblée bind décret boo xamante ni mandat bi indéterminé la da ngay toog chaque élection mën nga nekkaat candidat ak police am ak gendarmerie bi mu tee dugal seen poste jël suñu milliards rek jox leen ku génn ñu dóor rey jàppal bàyyil coup de justice de la CEDEAO bu kenn yaakaar ci moom ku lay naan demal Mali embargo leen bu ñu lekk bu ñu naan ku lay naan demal Niger rey leen ku lay naan demal Burkina Faso xoolal dëkk yi souverain yooyu yëpp moom seen bopp kenn bokkatu ji ci cour de justice de la CEDEAO ñoom ñëpp a ci génn ñan nag ñoo fa nekk ay doomu Macron discours Sonko arrangé wu leen xam nañ bu Sonko ñëwee Macron perte Sénégal décision démb bi ñëpp a xamoon ni man bi gars yi di jibile daf ma jaaxal ñëpp a xamoon ni négatif la ñuy joxe radiation bi nag ci liste yi Sénégal ni ko boobu ñun nan ko gérer suñu dëkk xam na nan la ñuy jouer population bi tëggal leen làmb tëggal leen lii ñu wax benn fan ñaar concentré wu ci open de presse ak yooyu baleen ñuy bëgg a dee xiif ñun ñuy doxal mais dafa am benn problème bu taxaw mooy président Ousmane Sonko nan la ñuy def ba tolof yi mu nekk ñu génnee ko ci gars yi nan nga téye ci kaso bi defal affaire benn marathon mi ngi mel ne nga football ba àgg final joué ba gagné coupe bi ba ñu war la ba arbitre war a siffler final bi match bi tas yaa gagné yaa jël pied arbitre bi non da ngeen di delluwaat joué waat demi final noonu la affaire bi demee te demi final boo ko joué di nga ñëwaat joué final élection dina fekk mu passé Sonko du nekk candidat ñoom loolu lañ bëgg après nag ñu ni kaa leen ñu négocier xam nga sànni nañu seen i radar reporter élection reporter ñi xër ci Sonko nag ba nga xamante ne amuñu sago ci Sonko dañ naan waaw nun ko reporter 1 à 2 ans sax mais na Sonko na bokk boobu mooy bu bon bi ci ñun après parce que chef d'inculpation yi ñu teg ci kawam yëpp terroriste ak dissoudre nañ sa parti parce que baaxoon na CEDEAO d'accord na ko ñoom fii nañ ko confirmer régler seen i kii même bu Sonko nekkee bëgg a nekk candidat bu la neexee nag ba 2 ans yi ñu génne laat ko dossier yële billaahi wallaahi taala yi génne laat ko tegal ko du nekkaat candidat jaral na leen ko seen bakkan lañ ci teg moo tax 3 mois yi des nañ toog déglu président Ousmane Sonko te xam naa ne du mës a accepté Sonko bu nekkoon du candidat moom dina teg kenn ni yéen ñëpp voté leen ko en masse ñii ki jógee fi une bonne fois pour toutes nee na nga am tuuti di ko lekk ak dal moo gën nga am lu bëri di ko lekk ak fitna bëgg Sonko falo ba ñun ñëpp ñu duggaat ci kàmb gi waxuma Sonko gu du falu de nanu toog déglu ko moom dina wax nan la ñuy def bu kenn gaawtu nanu ko bàyyi moom mu wax nan la ñuy def te lii man maa leen ko wax il va choisir quelqu'un wala mu ni 2 candidats sax nanu nekk parce que marathon bi gars yi di ko yóbbu bëgg ko juger kii parrainage bu jeexee moom mooy mëntul nekk candidat c'est fini te gars yi li ñu bëgg yëpp mooy xeex dëkk bi instabilité fi am non reporter élection yi président Ousmane Sonko dina wax bàyyi leen ko mu dal tuuti dina bind wax ni def leen léeg-léeg lii te bu ko defee nanu wan ni Macky Sall na mel ne Sonko fi nekk
parce que Sonko il faut ñu def lu tout ba sauver ko. man waxuma turu kenn waxuma benn candidat man sama yoon newul ci kenn ku Sonko wax rek joxañ rek ñu ngi ci kooku parce que li mu nekk nii il faut ñu génnee ko ci le plus rapidement possible casser décision yi ñu teg ci comme yëpp ci ay tappale leeral li dëng-dëng xew Sénégal yëpp yàgg naa leen ko wax sama post Facebook démb nee naa leen Tunisie Algérie Mali Burkina Faso ñoom ñëpp seen population ñoo jug ni dañuy changer seen dëkk ñun suñu population patriote yi bëri nañu ñii ngi ci kaso bi ñii bëgg nañu ñii ngi ci diaspora bi mais pareeguñu 100% ba léegi pour jël suñu souveraineté